tey am naa mbégte du rëy parce que ñun ñëpp ñoo jullandoo fii le président du conseil Mamadou Kassé, le maire Papa Banda Dièye ak personnalité yu bare ñi fi nekk ñun ñëpp ñu ngi fii jullandoo ak population yi maa ngi koy rafetlu gannaaw loolu question bi nga posé mooy plainte yi nga xam ne def nañu ko à l'extérieur li ma ci mën a wax mooy plainte yi du ñu dem fenn CPI bu ñu wax CPI amu fii compétence pour juger les crimes et les délits commis au niveau du Sénégal ndax méngoowul ak li nga xam ne mooy crime bi nga xam ne CPI war na ko juger li ñu bëgg mooy atteindre honneur ak dignité président de la République Macky Sall gouvernement du Sénégal du ko nangu xam nañ ne lu tax ñu def ko te puissance étrangère et puissance coloniale bi nga xam ne moo nekk France mun a atte li nga xam ne nekk na fii alors Sénégal c'est un État indépendant et souverain la fa xew ñun ñoo ko war a juger primauté de jugement ni ñu ko waxee fii ci Sénégal lañ koy def te gouvernement bi dina doxal li nga xam ne war na ko def pour apporter riposte ñi nga xam ne ñi ko def ñu xam ne tamit que mën nañ ko topp fii comme mën nañ ko topp tamit à l'international